mbokk yi asalaamaaleykum ñu essayé tënk ci quelques kàddu rek li ñu war a wax ci situation bi ñuy dund di doore sama kàddu ci jaajëfal askanu Sénégal jaajëfal askanu Sénégal delluwaat jaajëfal askanu Sénégal ndax ñun waa Yewwi Askan Wi mënuñoo sant ak gërëm lu doy askanu Sénégal ndax dañoo jóge ci campagne électorale muy ñaareelu campagne électorale bu Yewwi Askan Wi ci lu toftalu ci lu diggante juróom-benni weer lu mu gën a gudd defe naa juróom-benni weer la ñu dem ci anam yoo xam ne ñoo ngi doon jàmmaarloog ñoo xam ne ay milliards ci xaalisu réew mi dugal nañ ko ci campagne bi ñu dem ci daanaka loxoy neen defe naa seeni mbokk seeni naataango journalistes yi àndoon ak ñun gis nañu jafe-jafe yu ñu doon dund ak ñun waaye ànd ak loolu yëpp fépp fu ñu jaar askan wi réserver ñu ab perte boo xam ne kawe na woon suñu njort lool te yéen ñëpp Sénégal yëpp ak àdduna yëpp gis ko nit ñi doon génn doon ay junni nit di ñu xaar ci naaj bi di ñu xaar ci taw bi di ñu xaar léeg-léeg ba ay 2 heures du matin loolu ku mu doyul dara dootu la doy ñun mënuñoo remercier lu doy askanu Sénégal waaye di leen wax rek ni yaakaar gi ñu am ci ñun ba tax ñu wane loolu lépp ci cofeel bu soobee yàlla yàgg naa ko wax yaakaar googu du mës a tas lépp lu ñu yaakaar ci ñun nañu xam ni suñu ngor suñu bëgg-bëgg ci réew mi weesu na foofu ndax dañ koy faral di wax ñun ñi fi nekk ñëpp kenn dugg ci politique ngir koppar goo ciy am wala poñet guñ la ciy jox bu doon loolu dong ñi ne ci table bi yëpp duñu campagne ndax amul kenn ci ñun koo xam ne tey dina dem assemblée nationale ndax soo nee député rek nit ñaa ngi gis ku ñu jox ndomba tànk jox ko 4x4 jox ko passeport diplomatique jox ko 1,3 million par weer jox ko carburant réew mu ndóol ni Sénégal nag ku ñu jox loolu dafa mel ni am na lu tuuti luñ la jox wala sax lu takku waaye ñi fi toog ñëpp amul kenn koo xam ne day dem assemblée te teewul campagne bi yëpp ñoo ko campagne wër Sénégal yëpp di nelaw 3 heures 4 heures du matin di lekk benn repas par jour campagne nañ ci taw campagne nañ ci naaj campagne nañu ci ngelaw loolu cofeel gi ñu am ci Sénégal ak yéene gi ñu am ci Sénégal moo tax ñu def ko kon ñu gàcce gàllama askanu Sénégal di leen gërëmaat ci turu conférence des leaders yëpp waaye ci turu Yewwi Askan Wi yëpp militante dinaa jagleel nag ngërëm gu spécial jeunesse su Sénégal bi parce que ñun bi ñuy commencé politique dafa am lu ñu bëggoon mooy fexe ba jeunesse su Sénégal intéressé waat ci politique ndax fexewoon nañ ba gëmloo jeune kuy jeune rek ni yow politique dafa salte mbirum mag ñi la bu mu la intéressé te loolu musiba la ci réew moo xam ne 65% ay ndaw lañu ñun suñu premier objectif mooy fexewoon ba jeunesse bu nekk di intéressé wu jeune bu nekk di intéressé wu ci politique ndax politique mooy ni ko tubaab bi waxee rek mooy li xew ci sa jamono ak sa société nga fexe ba sa loxo nekk ci lépp lu koy defar nga fekkee ko c'est l'art de gérer la société loolu mooy politique liñ leen mësa woon yëpp du politique ndax nit ñi sàcc alal réew mi jënd ay militants loolu du politique dige loo dul def loolu yëpp du politique moo tax ñun Yewwi Askan Wi ànd ak askan wi ci boppam
contrat moral bi ñu bëgg a séq ak askan wi mooy fexe ba defaraat politique ndax yonent yi sax dañoo politique su politique bonoon yonent du politique ndax yonent samp na état nekk président de la république loolu mooy politique mooy defar société bi mais li ñu leen di won nii di politique de balaa may dee ñu naan diw c'est un génie politique parce que mën naa wax lu dul dëgg mën naa naxaate mën naa sàcc alal réew mi mën naa sàcc ay élection ñu ne ah waa ji de c'est un génie politique ay nit di ko bind sax naan génie politique déedéet génie politique mooy fexe ba buñ la wóoloo ba dénk la nga liggéey ba askan wi gis boppam ci liggéey bi nit ñi am liggéey nit ñi faju nit ñi di lekk correctement ak yeneen loolu mooy génie politique. boo gisee américains yi jël seeni présidents ay mag yi ay Lincoln ay truc di leen teg fu sori parce que ñooñu dañoo def loo xam ne ba léegi ñoom ñi gis jeexital bi ci liggéey bi waaye njuuj njaaj rek ñu naan waa ji moo ay ci politique waa ji politicien la ñun de suñuy doom ak suñuy sët dañoo bëgg ñu am beneen image ci politicien mooy kuy defar ku bëgg réewam gëm réewam jiital intérêt réewam ci lépp loolu mooy politique. kon contrat moral boobu ñu séq ak askan wi moo andi lii ñu am ci élection bi ndax élection bi gagné nañu loolu du lu ñuy laam-laame c'est-à-dire même configuration actuelle bi ñu nekk rek wala ni élection bi gagné nañ ko ñii ñu jàmmaar lool 2017 127 députés la ñu amoon ci 165 yi 127 députés su ma koy xayma ci wolof mooy téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñaar ci téeméer ci soo dajalee député yëpp téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ñoom loolu la ñu amoon ñenn ñi nga xam ne duggoon nañu assemblée ci beneen anam ne ay indépendant lañu di rocceeku benn di dem di leen fekki ba daanaka bi mandat bi di jeex nii gëm naa ni waroon nañu mat ñoom 140 députés soo seetee non inscrits yi demoon fekki leen kenn xam mu toll. donc ku yoroon lu toll noonu ci assemblée bi ñu génn tey ngay xeex naan am naa 82 wala aw ma ko ndax pour am majorité 83 nga war a am kon élection bi ñàkk nañ ko ba noppi ak lu munti am kon ñun ñi ngi sant yàlla gërëm askanu Sénégal ndax bi ñuy sumb élection bi kenn jàppaloon ni dina demee noonu d'autant que nag li gën a yéeme ci mbir mi mooy équipe bee moo leen duma remplaçant moo leen duma ndax ba tey ji Sénégalais yu bëri soo leen ne kan tête de liste bi officielle bi ñu bëri xamuñu ko équipe bee moo leen duma kon équipe A bu compétiroon fu ñu jëm loolu moo doy waar ci mbir mi mun ñu ngi dellu sant yàlla bu baax di wax nag ni défaite bi mënoon na gën a garaaw ci ñoom bu dul woon yenn yi nga xam ne am na bokk na ci intercoalition Yewwi Wallu dox na bu baax nag waaye desoon na tuuti ñenn ñu ko comprendre ndax soo jëlee fu mel ni Louga ñi sànnil carte Wallu bu ñu juumuloon ba sànnil ko Yewwi ñun ñoo gagné Louga avec plus de 2000 voix d'écart noonu la amee ci Mbour noonu la amee ci Bounkiling nga xam ne ñoom waa Yewwi suñu juumul woon dem voteel Wallu ni ñu ko waroon defee ñoom ñi ngi am écartu 700 voix te ñi voteel Yewwi foofu te waroon voteel Wallu 900 lañu kon bu amuloon incompréhension yooyu ci ñenn ñi tey fii ñu toog di wax sax naan est-ce que majorité am na wala déet kenn du ko wax kon ñoom daanuwuñu dañu xalangu bay mbërëngu loolu moo am kon lan moo tax sénégalais yi voteel Yewwi ak Wallu ak lan moo tax ñu sanctionné leen loolu dafa baax ñu rappeler ko parce que vote bu nekk dafa war a am explication de vote dañu war a xam li tax lii am néew ma damaa nekk ci boppu sénégalais bu ne waaye ñun pendant 14 jours wër nañu Sénégal dafa am discours bu ñu tenir Sénégal discours boobu dafa am première partie déconstruire et deuxième partie proposer lan la ñu déconstruire mooy fàttali nañu sénégalais yi Macky Sall depuis fukki at ak benn mi ngi ci bopp Sénégal lan mooy bilan Macky Sall bu ñu mën a teg mooy dóore tëje complot pour liquider des gens
joxe ay instructions ñu rey ay nit ci ay manifestations lan mooy bilan Macky Sall mooy yàq justice bi yaxeet ba tey amul benn sénégalais bu naw justice Sénégal. lan mooy bilan Macky Sall mooy dund gi cher na ba sénégalais yi fi mu ne nii sonn nañu sonn goo xam ne kenn mënu koo wax du doon jar fukk tey mu ngay jar ñaar fukk wala ñaar fukk ak juróom. lan mooy bilan sénégalais Macky Sall du moins mooy faju jafe na ci réew mi faju jafe na ci réew mi non seulement cher na mais jafe na ci réew mi. lan mooy bilan sénégalais Macky Sall du moins mooy njàng mi sooxe na ci anam goo xam ne maar d'Italie. lan mooy bilan Macky Sall mooy liggéey amul ci réew mi rawatina ndaw ñi chômage endémique ñiy génn chaque année ci marché du travail moins d'un dixième ñoom ñoo mën a am insertion pour am liggéey ñi ci des ñëpp suñu dawalul Jakarta ña nga toog ci grand place yi. lan mooy bilan Macky Sall mooy li ñu yàlla wërsëgale ci ay ressources ay richesse nga xam ne moom la ñu waroon nag jàpp ndax yàlla bu la tàccoo comme ni ñu koy waxee nga sàggan ba keneen ñëw fecc ko. yàlla jox ñu pétrole jox ñu gaz jox ñu zircon jox ñu phosphate jox ñu géej goo xam ne lu tey nga gis Macky Sall jël yépp jaay ko tubaab yi ba tey jii ay 10% la ñu am en terme de part ba pare ci répartition production yi lañ cey am lu néew la. mënoon naa ko ne di lim waaye lii lenn rek la waaye li ci gën a garaaw mooy lan mooy bilan Macky Sall mooy li la première richesse du Sénégal parce que première richesse du Sénégal du or du zircon du pétrole du gaz. ay réew am nañ ko avant ñu fii biir Afrique te tey Sénégal leen gën a avancé lan mooy différence bi mooy jàmm ji ñu am paix sociale ak cohésion sociale kenn musu fee waxu xeet kenn musu fee waxu diine kenn musu fee féewale ay région ñetti président jaar nañ fi balaa Macky Sall kenn musul dégg débat yooyu léegi la ñuy doog a dégg débat yooyu kon loolu mooy bilan Macky Sall te noonu lañ ko présenté Sénégalais yi. loolu lañ ne il faut mu dañ fi lan la ñu teg à la place et ñu ne leen woon nag loolu mën nañ ko dooree assemblée nationale. assemblée nationale du moom mooy gouverner waaye cër bu am solo bi mu am mooy voter loi ndax loi te loi nag mooy société. loi mooy société ku fi nekk ci presse loi moo ne lii mooy code bi nii la ñuy amee licence nii nga war a defee lii mooy cahier de charge bi. loi mooy wax naka la ñuy dawalee oto ci tali bi loi mooy wax ni sàcc baaxul ku ko def ñu teg la lii loi mooy wax ni pour am carte d'identité sénégalaise fii nga koy jaar waaw suñu nee loi boobu fii lañ koy voté kan moo mën a ne foofu amul solo cim réew. ñaareel bi mooy assemblée nationale mooy voté budget bi te budget nag wax dëgg yàlla suñu nee 6 000 milliards nga am cim réew ñu ne budget bi moo koy tasaare lan mooy dem ci njàng lan mooy dem ci paj lan mooy dem ci napp gi lan mooy dem ci mbay mi lan mooy dem ci emploi ak yeneen kooku nga ne cër boobu du cër bu am solo cim réew. ñu ne lan mooy rôlu assemblée nationale encore ñu ne assemblée nationale mooy caytu lu ñu yoree réew mi contrôler action gouvernement kon loolu dañ ma bëgg wax ni loolu amul solo cim réew. ñu ne lan mooy rôle assemblée nationale ñu ne rôle de représentation mooy député mooy dugg ci askan wi. xool lan mooy jàmbatu askan wi mën a dem assemblée nationale jooyal leen ko foofu kon cër bu ëpp cëru assemblée nationale cim réew amul. moo tax ñu ne woon Sénégalais bu ngeen ñu joxee majorité am na liggéey boo xam ne mën nañ ko commencer déjà yeggali ko nag bu soobee yàlla 2024 gannaaw bu ñu fi jëlee waa ji. discours boobu la Sénégalais yi dégg ñu leen bu ngeen ñu joxee majorité. suñ ñu andilee projet de loi 2023 nga xam ne moom la ñu war a examiner à partir de novembre bu dee projet de loi boobu intégré wul jiitalul lan liy yitte Sénégalais yi dañoo bëgg dund gi wàññeeku gaz bi ceeb bi diwlin bi suukar bi yeneen ak yeneen dañoo bëgg loolu wàññeeku bu ñu andilee projet de loi boo xam ne loolu dugaluñu ko ci projet de loi boobu dañ koy delloo Macky Sall ak gouvernement en seconde lecture ne ko kii duñ ko wote. moo tax ñu ne leen woon réew mi du bloqué day gën a avancé parce que réew boo jëlee doole réew mi yëpp teg ko ci loxo benn nit su dee nit kooku ku baax la ku yeewu la ku bëgg réew mi la mën na ko jëriñ mu liggéey bu baax mais bu dee safaan ba la te ñun dañoo gëm ni loolu moom la ñu nekk ak président Macky Sall
réew moomu ci guuta lay dëkk te loolu pour nga rectifier ko mooy il faut li tubaab naan le pouvoir limite le pouvoir il faut nga jël beneen doole jox ko ñeneen bu ko defee lu mu bëgg a def day obligé waxtaan ak ñooñu ñu ut consensus ci lan mooy intérêt réew mi lan mooy njëriñu réew mi ñu ne kon sénégalais bu ngeen ñu joxee majorité buñ ñu andilee budget boo xam ne les 10% parce que dafa am lu ñuy wax protocole de Maputo dafa ne réewu Afrique bu nekk budget am ak nu mu munti toll war na jagleel 10% yi mbay mi bu dee andi nañu budget Sénégal mosu koo respecté bu ñu andilee budget ñu gis ni li ñu jox mbay mi 5% la dinañ ko delloo Macky Sall ne ko yokkal parce que mbay mi priorité la ci ñun dañoo bëgg a am autosuffisance ba li ñuy jéggaani fële ñu mun koo am suñu biir réew paj mi noonu njàng mi noonu feneen ak feneen noonu loolu mooy premier engagement bi ñu jëloon pour suñu diggante ak Sénégalais yi ne leen dinañu voté ay loi yoo xam ne dina delloo si yéen ñi nga xam ne Sénégalais dañ koo namm soxla ko Cheikh Tidiane yu mu wax na léegi lu jëm ci lu nar a yàq suñu société yàqeet te muy agenda boo xam ne tubaab yi ñu ko bëgg a imposer ñu jël ci engagement signé charte bi dugal ko suñu biir programme mooy lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi ñu ne leen dinañu def fonction de représentation ndax nag këpp kees bi bëri na ci réew mi poste li fa xew gis ngeen ko port autonome li fa xewoon gis ngeen ko dégg ngeen dossier ArcelorMittal dégg ngeen les 1500 milliards du TER dégg ngeen ñu ne leen nag dinañ taxawal ay commission d'enquête parlementaire boo xam ne dinañ leen woo ñoom ñu ñëw layoog ñun ñu leeral mbir ba mu leer ba pare def ko publiquement askan wi xam ni lii moo xew ci alalu réew mi du cox du da ngaa soxor wala da ngaa bëgg waaye réew pour mu dox kenn ku ne suñ la dénkee lañ la dénkoon il faut nga rendre compte réew mi nii laa ko yore woon loolu dafa am solo ci démocratie pour mu dox ñu jël engagement yëpp ak yeneen yu ñu jël suñu digganteeg réew mi lii lépp su ma ko fàttalee ndax dañ ko wax ko ci campagne bi dama bëgg ñu fàttaliku lan moo tax sénégalais yi voté contre Macky Sall ak lan moo tax sénégalais yi voté pour ñun intercoalition Yewwi Wallu vote boobu nag mbokk yi moom la Macky Sall ak ñi mu àndal bëgg a jalgati yéene gi ngeen amoon pour lii ñu waxanteeg yéen yi ñu diglanteeg yéen te wallaahi wax naa ko dañ koy def niñ ko waxee lañ koy defee parce que dafa jot nag dafa jot ñu jubóole sénégalais yi ak politique dafa jot ñu fexe ba sénégalais gëm ni politicien war na mën a nekk nitu kaddu war na mën a nekk nit kuy def li mu wax war na mën a nekk nit koo xam ne réew mi rek moo ko ñor waaye duggul ngir alal li sénégalais yi sanctionné mooy benn type politicien ku ñëw ne opposant la ñu votel la jox la mandat maire nga wëlbatiku dem ne jaay naa ko Macky Sall ñu ko defoon ñëpp perte nañu bureau bu ñu voté sax dañ koo perte sénégalais yi dañoo am seen fulla kenn gënu leen yeewu loolu nag dafa jot ñu woon sénégalais yi ni loolu jeex na ci réew mi loolu la Macky Sall bëgg a confisquer moo tax duñ ko nangu te bugguñu xalaatuñuy sénégalais dinañ ko nangu fi mu ko bëgg a jaare Déthié Fall leeral na ko mooy li muy def fële ci Fuuta ñeenti département Podor Kanel Matam ak Ranérou foofu la ko bëgg a def ndax ma bëgg a leeral benn mbir nag mbir mi du affaire u nett ku bandum nañu bàyyi wax yooyu waa Fuuta bu leen neexoo ñu voté 100% Macky Sall am nañu sañ-sañ bi ñun du gañe nañu Casamance gañe nañu Ndakaaru gañe nañu feneen ak feneen kenn ku ne am nga sañ-sañu voté neex homme politique day am base Sine mu ngay voté Macky Sall boobu ba léegi Saloum mu ngay voté Macky Sall boobu ba léegi Casamance mu ngay voté Yewwi Bawol ma ngay voté Wallu ak Yewwi problème kon buñ fi wax ay waxu nett ku bandum wala yu demee noonu ku ko wax tooñ nga nit ñi mais la yéeme ci mbir mi mooy waa Fuuta voté lu ñu Macky Sall léegi fépp foo xam ne vote bi jaar na yoon mooy administration signé na ñun suñuy représentant signé ñoom seen représentant signé am na ci bureau de vote yoo xam ne ñun ñoo ko gagné
am yoo xam ne ñoom suñ ko gañee écart yu ndaw la ay 20 voix 25 voix kon le Fouta a tourné le dos à Macky Sall li xew c'est une entreprise de fraude massive boo xam ne ay hommes politiques ñoo ko organisé ça n'a rien à voir avec le Fouta corruption achat de vote fépp la am ci Sénégal fépp la am amul benn fenn fu mu des fépp la am kon nañu bàyyi yenn wax yi surtout ci réseaux sociaux yi naan waa Foutanké yi la nangam déedéet wax naa ko keroog bu ñuy tëj suñu meeting bi ñoo na nee naa man ñi may gën a gërëm mooy waa Fouta ndax léeg-léeg def fa opposition moo gën a jafe fépp ci Sénégal dinañ la menacer dinañ la persécuter dinañ la ak yeneen kon yooyu dañu ne c'est des hommes politiques ñoo organisé avec certainement la complicité de l'administration un système de fraude mais ça n'a rien à voir avec le Fouta loolu la ñu bëgg a wax ma ne tentative boobu nga xam ne dañoo bëgg a confisquer suñu vote loolu la ñu ne duñ ko nangu ki may njëkk a lancer appel nag mooy président Macky Sall moom ci boppam dafa am fu mbir di toll un homme doit savoir être grand surtout nag boo nekkee homme d'État un homme doit être républicain doit rester au-dessus de la mêlée parce que àdduna du dul jeex amut dañ koo jox moom nguur même bu ñu ko joxee ñëpp de d'accord ni votel nañ ko président Abdoulaye félicité ko def passation dem nguur googu ñu ko joxoon moo jeex takk lu jeex na li ci des mooy qu'il fasse preuve de dignité et de grandeur parce qu'il n'est jamais trop tard ñu bëri jàpp nañ ni il n'en est pas capable te acte yi mu posé boobu ba léegi loolu lay firndeel mais man jàpp naa ni il n'est jamais trop tard qu'il fasse preuve de dignité et de grandeur on sait ce qu'il vit et ce qu'il ressent parce que ñun ñëpp mus nañu dem élection ñàkk ko nee na da daan dem voter Fatick ñibbisi toog ba ngoon mu taal di dégg bàcc yi léegi bàcc yi bu dalee ci moom nit na ko muñ loolu mooy àdduna on ne peut pas gagner tout le temps du ci football du ci làmb du ci politique on ne peut pas gagner tout le temps boo doxee nag ba yàlla def mbir mi wëlbatiku bul yàq réew mi bu ko taal il faut faire preuve de grandeur parce que moom tey li mu war a xool mooy nu muy def ba yeggali ci jàmm waxoon nañ ko fii après les événements de mars dama ne woon du ñu dox vers le palais ñun ñoo wax xale yi ne leen dellu leen seeni kër ñu ne woon dañ koy accompagner mu yeggali mandaam ci nu mu gën a rafete loolu na koy bàyyi xel tout le temps doonul réew mi moomu ko jënd ko te gënul benn sénégalais ci 17 millions de sénégalais yàlla tànn ko ci moom jox ko mu mun a def ñaari mandat 12 ans ci bopp réew mi ñaata sénégalais ñooy mun a def un mandat dans ce pays ñun ñi fi toog nii ñaata nit amul kenn ci ñun ku am garantie dina mës a nekk président de la république loolu mbirum yàlla la kon bu ko yàlla defalee loolu sénégalais yi deselatuñ ko dara moom na fexe ba rafetal mbir mi ci ni muy demee waaye ci loolu muy defit ñuy wax waa justice sénégalaise parce que moment yi ñuy toll nii responsabilité justice daf ci kaw daf ci rëy torop dama wax sànq bi ñuy waxtaan ak ñoom Déthié Fall dama leen ne gis nga magistrat bi toog fii naan day jël décision créer benn atmosphère de solennité bëgg a gëmloo nit ñi non fii c'est la justice c'est pas la politique ba pare di jël décision boo xam ne décision politique la na xam ni ñun li ñu daj ci mbir mi ñun ñoo sumb politique ñun ñoo joxe suñu caution ñun ñoo def suñu investiture ñun ñoo dem defi campagne dans des conditions extrêmement difficiles ñun ñoo woo Sénégal yi ni leen gën leen voter ils n'ont qu'à nous respecter la justice n'a qu'à nous respecter acteur politique yombul de te ñun ñooy système politique bi bu ñu fi nekkuloon politique du am kon nañu doxal yoon ñoom ils sont les garants de la stabilité de ce pays te chaque fois wax naa ko saa su problème amee ci réew mi bay waaj a tàkk li am fii temps yële ba ay nit dee ci lan la foog nga ni su justice defuloon li mu def tey nit di bakkan dina ci ron du am
pourtant ñaari nit la ñetti nit juróomi nit suñu paree dem toog lekk seen ceebu den naan seen ataaya bàyyi loi li mu wax bàyyi constitution li mu wax dem wax leneen parce que dañ leen def pression da leen def leen loolu nañu delloo ci seen xel parce que réew mi jeexul de commencé gul bay jeex te am na yenn yu fi doon am dootul am ñun menacé wuñu kenn nag mais def lu taal réew mi après toogaat mel ni dara amuloon nga continuer loolu dina jeex ci réew mi kon ñuy lancer un appel à la justice li xew Fouta xam nañ ni loolu du élection il y a pas eu d'élection au Fouta c'est une mascarade te la ko andi yëpp mooy ñoom nu ñuy def ba rattrapé wu wax nañ ko suñu communiqué démb parce que ñoom lu ñu def suba ngoon jot fu ñu toog réunion ñun dinañ ko yëg objectif bi Macky Sall sant Antoine Diome mooy fexeel ba egg 82 députés parce que certainement am nañu garantie que dina am kenn peut-être ci plus fort yi peut-être ci suñu biir ñun am na ñu leen garantir ni dinañ leen mottali le 83e peut-être loolu la ñu am moo tax nu ñuy def ba li ñu amul ci liste départementale yi seen quotient seen voix ci quotient yi mënu leen ko may naka la ñuy def bay gonfler les chiffres au Fouta chiffres yooyu moo leen di permettre ñu rattraper 2 députés ou 3 députés loolu mooy exercice bi ñuy def nii moo tax ñu ne justice bi na jël responsabilité am ce qui s'est passé là-bas c'est pas une élection te mënuñu koo nangu wax tamit ni ñoo ngi woo askan wi nag parce que dañoo wax ak Macky Sall jàpp ni pour une fois ñi koy wër di ko nax ne ko yaa fi nekk yaa yor doole koo xam ne 65% lañ la fale woon nga ñëw ne gagné nga 58% yaa 4 ans de cela tey nga ñëw di xëccoo ay 45%. ñun on a 1,5 million voix et quelques moom il a 1,480 million voix et quelques kon xam nga ni kooku te loolu boolewuñ ci yeneen di si li ñu am kooku ñàkk na réew mi ña ko doon nax bu dee dese na ko tuuti xel dina xam ni loolu ñii dañ koy dugal rek mais comme dañ ko lancé appel ne ko na dellu si xelam na revenir sur terre lañ ko bëgg wax mooy su ko deful it dinañu fekk fii parce que dafa am yoo xam ne mënul am ci réew mi moo tax ma woo askanu Sénégal à défendre son suffrage par tout moyen nécessaire bu dee dañ ko bëgg a foqati askanu Sénégal la waxal rawatina jeunes yi nañ ñu déglu nag fan yi di ñëw parce que processus bi jeexagul peut-être suba wala gannaaw suba dinañ proclamer les résultats provisoires bu dee dañu maintenir les fraudes de qui sont passées au Fouta dinañ def recours ci conseil constitutionnel waaye nañu askan wi déglu déglu suñu mot d'ordre mais duñu accepter ñu foqati ko du affaire u Aïda Mbodj wala Khalifa Sall wala Déthié wala Moussa Tine wala Maïmouna Bousso wala Cheikh Tidiane Youm affaire u askan wi la c'est le peuple qui a voulu ce changement et qui a voté du mbirum benn nit loolu tam dinañ ko wax lancer un appel aux forces de défense et de sécurité bu ñu topp ce pouvoir finissant buñ ko topp ñu leen di dugal ci ay actes yoo xam ne li xew barki dem bi ñoon ak Ziguinchor mi ngi fi des ba léegi te dossier bi duñ ko bàyyi dinañ ko poursuivre ba fu mu war a yegg jusqu'à quand lañ leen di jox ordre ñuy tirer sur des manifestants pacifiques et qui réclament leurs droits loolu tam nañ ci bàyyi xel. Lancer également un appel aux militants même de Benno Bokk Yaakaar su dee dese na leen benn once de patriotisme bu ñu topp lii ñu leen bëgg a dugal parce que ñoom xam nañ ni ils sont sociologiquement minoritaires dans ce pays seen campagne woon na leen ko fu ñu dem ñu yóoxoo leen su dul woon milliards yi ñu génne et malgré ces milliards là ils ont mordu la poussière loolu soo tollee foofu nag xamal ni jeexal nga lu jeex na ñaari rakkay jeex na kenn mënu ci dara. Donc lii la ñu bëggoon wax ci lu gàtt di gërëm askan wi yëpp di delluwaat gërëm askan wi yëpp Sénégal réewu jàmm la jàmm lañ fi bëgg jàmm ji nag tey ma nga ci loxo Macky Sall ak ñi mu àndal nañu suturaal seen bopp nañu jiital intérêt réew mi nañu bëgg réew mi te xam ni nguur c'est pas une fin en soi ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum.
jërëjëf merci beaucoup. C'est l'opposition maintenant. Pouvoir détecter sëñ bi waaw sama audience bi kan la kañ la